alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala hudwana illa ala zalimin wa salatu wa salam ala rasulillah muhammadin ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain mbokk yi de si waat nañu yéen ci seen jotaay waxtaan yu dippee islam et société tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn ponk bu am solo jëm ci dimbalante jàppalante ci wàll yëpp ci fànn yëpp waaye rawatina nag ci weeru màgg wii nga xam ni weeru super promotion la wax nañ leen ni rajab shaabaan yooyu ay weeri promotion lañ waaye ramadan mooy weeru super promotion weer la woo xam ni li tax mu nekk super promotion mooy dañu jàpp seytaane jéng ko yeew ko ba mu wow sànni ko gannaaw géej ubbi bunti àjjana yëpp féexal ña nga xam ne ñoo nekkoon ci safaan maanaam nekkoon ci bi depuis tàng yooyu ñuy wax sawara wax nañu ni bu weeru koor jotee dañu leen di féexal ubbi leen wàññi fay safara ya wàññi xali ñu féex bunti aljana ñu ubbi leen bokk na ci te ñu ko promotion itam la ca sunu borom di fay dévoilé wu ko waxul lii lay fay yeneen xeet yi jaamu yàlla yeeg yooyu dañu ni lii la ñuy fay waaye moom nee na moom rek moo xam lan lay fay lan lay faye aji woor gi keroog yowmal xiyaam mbokk yi woorkat yi dañu leen ubbil benn boulevard bu mag ñu ne ana woorkat yi ñu ne jaar leen nii dugg aljana woorkat yi anañu ñu ne jaar leen nii weeri super promotion wax nañ leen ni ci biir weer wi ku woor ba ci fukkeelu fan ak juróom-ñaar wa am na événement boo xam ni keroog bu mbiri tournéwul woon ci faveur du nit ñi kon amaana islam fay jàppaleen bés bi 17e jour bi wante itam ci biir weeru koor wi nekk super promotion benn guddee ngi ci benn guddi soo xam ni moom ki ci jaamu yàlla ci guddi googu ki ko fekke taxawee guddi googu Cheikh Baba Xaadimu Rasuul nee na boo ci génnee benn mbiskit ci guddi googu def ko ngir jëmmi guddi googu ak jëmmi yàlla xéewal kenn mënu ko xam nu mu toll ñu koy tuddee laylatul xadri xayrun min alfi shahri waaw benn guddi bu gën 1000 mois 1000 boroom xam-xam yi neenu bi ñu calculer guddi googu ci dayo boobu di ko jox guddi googu ñu ngi koy weccee 83 ans ak ay weer juróomi weer gi di juróom benn weer une seule nuit équivaut à 83 ans d'adoration ñi am 70 ans léegi da nga leen di compter 70 waaw juróom-ñaar fukki at ku ko am waaw 75 80 at 12 mois fukki weer ak ñaar wu ñëw beneen ñëwaat ci benn guddi nga am ci yoolu ku jaamu yàlla 83 ans ci weeru shahru ramadan gi la nekk bon mbokk yi raison wu lu tax nga war a yokk sa loxo boo doon sóor walla ngay def leneen nga yokk sa loxo wolof lay wax lu baax loo ci doon def na nga ko yokk lu baax loo ci doon def rek na nga ko yokk ngir màggaayu weer wi
lépp loo xam ne yow daf la tëwoon ci lu baax ci nga xool sa mbokk muy feebar yore ordonnance di jóg di daanu nga di ko xool mu di la xool nga am lu ko dimbalee waaye nga di ko jox ay téeméer rek ay fanweer rek ay yéen fukk te war koo mën a jël en charge te du la wàññi dara dimbali ko ci weer tax jëmmi weer wi. bu dee ni da nga yor sa ay dëkkandoo say xarit say mbokk ñoo xam ni kazalika seen situation xam nga ko bu ñuy wax nag dañuy wax ci koo xam ni yii ñuy wax am na capacité yi waaye ki nga xam ne amul capacité yi te am xolu ak yéene wu def lu baax bokkul ak ki nga xam ni mi ngi ci biiri mbokkam yàlla wërsëgal ko mu leen di seetaan waaw occasion ngi nii nga dimbali leen donc ciy góorgóorlu nag gis naa bu koor jotee ndeysaan nga gis ñu yóbbu ay saako ceeb fii yóbbu ay suukar fële yóbbu lii def leneen ngir marquer leur empreinte ci koor gi lu baax la ndax weeru promotion la loo ci def yàlla ka xam lu mu lay fayee ndax loolu ñu sant kii def loolu ci weeru koor gi loolee lañu ko sant ci budul weeru koor wa taawanu alal birri wa taqwa waaw da nga ñu dimbalante ko maanaam complétez-vous ci l'entraide waaw dans l'entraide et la solidarité yonent bi saa la mu ne ku jël benn tàndarma xar ko ñaar jox sa mbokk mu ndogu di nga am yoolu bu tolleek wooru waajoojee te du wàññi ci wuñ wala dara tegu sax sa bos yow moom ngay gis ndeysaan lii ñuy gis ci mbedd mi ñu koy encouragé di jaajëfal ñi njëkk a am xalaat boobu initiative organiser ay ndogu dans la rue koor gi foo romb ci biir Dakar dans les régions bu nit ñi di wàccee di ñibbi ay banlieue oto yi coono bi ñuy joxe ay beñe tàndarma café ba ci biir bus yi ñii def loolu te yàlla tax ñi def loolu te dara taxul lu dul yàlla yokk leen yàlla bu mu neen ndax xéewal bu dul weesu loolu am koo xam ne mënu ko am koo xam ne moom taabalu ndogo bi muy ndogoo da nga yaakaar ne tey muy bëggatalu ndogoom te ndogu kat benn kii la rek de benn passage bu ndaw la rek naan ndox ni ko yent bi jàngalee bu gën mooy nga jël tàndarma yu tóol ñetti tàndarma yu tóol un verre d'eau boo amee café naan wala lu tàng reer ba nag la ñu teg foofu du jeex bu ëllëgee gis ñu def ko ci ay mbuus def ko xool leen mbokk yi dem leen ci quartier yi may bañ a tudd balaa ñu may fekk fii di ma di problème xool leen poubelle ya bu ñu xëyee bu ñu wooree ba jant so suba gi ñu jël da ngay gis ay des plats entiers ñu def ko ci ay mbuus teg ko ci poubelle bi te boobu am na ñu ko yittewoo ba tax na koor gi nañu am nu dëgëralee sunu nu ñu mën a dimbalante ci suñu biir waaw am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy woor ba jant soo à part de l'eau ndox ak mbuus tàndarma bu juróom wala bu fukk amuñu leneen ci la ñuy yem nun lii ñuy wax ñun xam nañ ci dara waaw moo tax ñii di organiser ndogu yi dans les rues de Dakar dans les rues des régions du Sénégal dans les mosquées ñu ngi fi indi ay café ay meew ay reer ñooñu fay ñëw di xewlu si ñi nga xam ne ñooy def loolu yàlla dina leen fay romb seen jot ndax borom baa ngi misaal ñii def lu baax genre yu mel noonu wax daf leen di misaal comme
couleur benn pepp saxal ko pepp bi génn def benn tige bi génn def juróom-ñaari góob bu nekk def téeméeri pepp. am ñu ko yàlla mën loo nag am ñu ko yàlla mën loowul yàlla ñu ko yàlla mën loo fexe sa mbokk ndogu sa mbokk reer bette ko teraanga ba ko xéwal coonoom jeex bu xëyee kay ndeysaan ma nga ci alxuraanam wala mu nekk ci liggéeyukaayam wala mu am lu mu nekk waaye gis nga koo xam ne ñoom wàcceel na ko coono yi dang-dangi ci Ramadan pour am lu ndogoo ngoon waaw képp ku ko mën yàlla yàlla yokk say xéwal ci ko mënul na roy ci ñi nga xam ne ñi ngi fii ci mbedd mi te ñay joxe ca mbedd mi nag ay 100 francs ay 200 la ñuy dajale ba kii jënd café jënd mat daal di taal ku romb jox la nga naan jël tàndarma jël mburu dem waaw muy geste bu saluer boo xam ni amul fenn nag dans le monde ku tukki rek képp ku tukkee nga xam li ñu wax lan la amul Afrique fii waaw jàppale nit ci ndog ci anam googu yow yaa ngi dem di waaxu di dem xamul foo jëm 7h20 7h22 nga jàll ci benn koñ jox la café jox la bureau beurre jox la daanal ma nga toog ak butéelu ndox jàkk yoo dem yooyu am na fa ñay def loolu yàlla fay leen ci bàq yonent bi lii nag moo doon benn sujet bu ma yëkkati woon jëmale ko ci defkat yu baax yooyu ndeysaan dimbali nit ñi ci ñu am lu ñu ndogoo ñu daal di koy instauré fii ci réew mi depuis des années ba koñ c'est devenu même une tradition mu nekk lu baax di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla yokk seen xéewal di ñaan ña nga xam ne ñooy participer ci yu mel noonu yàlla mel leen fa nu gudd ak wér ci bàkk yonent bi waaxiru daawana an alhamdulilah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh